problème yaa ngay tàmbali de dama ne la problème yaa ngay démarré ci assemblée nationale waaye léegi mu leer sur quotidien assemblée nationale day danañu yëngu altine ji di ñëw de 24 heures yéene kaay ne ko dëgg la coowal passeport diplomatique yooyee assemblée nationale day machine ba altine ji di ñëw dana commencé yëngu laa la wax laas coowal traficu passeport diplomatique ya te mu laal nag député yi nga xam ne ñoo bokkee ak Macky Sall di majorité ba waaw assemblée nationale googe dana jublu nag ci lu jëm ci wàllum lalli seen malaanu kiiraange ga laa la wax maar di taali Moustapha Niasse ci tribune yéene kaay ne waaw man daal mën naa dalal seenu xel ci sàkku ca gi nga xam ne kon lalli malaanu kiiraange yow suñu naataango yi lée danañu ca jublu comme ni ko cartum réew mi kon santaane di constitution bi waaye tamit cartum assemblée nationale di règlement intérieur ba santaane danañu respecté procédure ba te duñ ca lalli dara man mii laa la wax man Niasse maa tey jublu j'y verrai personnellement ay waay bàyyi wa Anta Niasse Le Quotidien yéene kaay ne bureau assemblée nationale ba day waaw danañu réunion altine ji di ñëw Moustapha Niasse ci Vox Populi ne gis nga député mais citoyen la sénégalais la nu mu doxalee moom la comportement mooy responsable ba ci kanamu loi ci kanamu droit ak ci kanamu justice bi maa la ko wax sur saane Moustapha Niasse tey waaw ma ngay défendre na kër gi nga xam ne la jiite di assemblée Niasse Koumba Abdallah ne assemblée mënta nekk responsable ci jëf joo xam ne kon député bi da koo def ci këram ak doxalin yi nga xam ne moom lay doxal loolu yoonu assemblée nationale kon nekku ca yéene kaa gi ne waaye Mamadou Sall député day démb ñëwul de waaye Boubacar Biaye ma nga woon digg assemblée laa la wax direct news de bureau assemblée nationale bi tamit laalaat nañu ko waaye équipe ba fa nekkoon lañ fa indiwaat problème yo lañ fa bàyyi ba léegi ni le 24 heures yéene kaay ne assemblée nationale ca boppam waaw juróom benn million ci dollar lañ ko fa seene def ngir defaraat ko daal informatiser bagage ya defaraat bureau ya peinture kaaraange gi mat critique yéene kaay ne dama ne la assemblée nationale googee lu ëpp ñetti milliards ak ñetti téeméeri million 3 milliards 300 lañ fa seenee defaat ca kër googee nga xam ni bërëbu tàccukaay la député tàccu dong lañ fa nekkee te gis nga ca jamono joojee waaw Vox Populi nee na ngir bañ nag coow la amoon ca Casamance Ziguinchor ci élection locale yi lée coalition yi day woo nañ leen ngir ñu ñëw signé ab charte nga xam ni kenn du def wàllum fitna laa la wax waa ñoo lànk day ñoo jiite loolee critique yéene kaa ne élection locale 2022 yi waaw lu ci tolloo juróomi coalition ci opposition bi ñooy song waa Benno Bokk Yaakaar waaye opposition bi tasaaroo bii ñu tasaaroo ni lée feem la wala na woon foon dañoo jubawul seen biir en tout cas juróomi coalition ci opposition bi waaw ñoo fas yéene jàkkaarloo ak la grande coalition Benno Bokk Yaakaar dama ne la Amsatou Sow Sidibé daal dinay créer la troisième voie la coalition dite de l'espoir dama ne la coalition Amsatou Sow Sidibé boobee waaw nee nañ mooy yaakaar gi de Benno Bokk Yaakaar moom Matar Ba daal dinay téyewaat maire ba de ca Fatick source aane déggoo leen ma de waa Benno Bokk Yaakaar Matar Ba ci boppam moom lañ tànn ngir candidat ca maire bu Fatick élection maire yooyu tribune yéene kaay nee na militant wu gëm sa bopp yi daal dinañuy cotiser ngir caution bi joxe nañu 13 millions 773 mille lañ dajale exclusive yéene kaay ne waaye joxe caution boobee day waaw taskatu xabaar yi dañoo mujj gedd waa gëm sa bopp laa la wax jóg ñi bi maar di taali parce que président ba 15 heures la woo journaliste yi mujj ñëw 6 heures sa ngoon Bougane Gueye Dany ne téyewu ma kenn ku bëgg a toog nga toog yéene kaay gi ne moo taxit groupe am ba doo nga fa des Sen TV Zik FM ak Tribune ak xanaa buur news direct news de opposition bu soxor ba day naan latin waaw daal dinay fekki nag maire Sandiara nee na maire ba soppi na dëkk ba ci juróom-ñaari at ilee te maa ngi gërëm nag directeur u Kudu Maguette Sène ak ministre Amadou Hott baax na exclusive yéene kaay ne élection locale yi ca Grand Yoff Adama Faye day sampal na ndënd kilifteef fa Macky Sall da koo défier maître Ousmane Seye mañ tànn indi na fa coow de tribune yéene kaay ne en tout cas askan wi day ñi ngi bëgg a dee de ñi ngi bëgg a dee lu nekkoon ci ñoom ñàkk nañ ko tali yi nekk ci biir réew mi fee ca Camp Thiaroye du foofu kese de waaye mais tali yëpp a dagg nit ñi sonn nañu lool te pourtant day Dubai Expo waaw waaye délégation Sénégal ba fa dem ñaata ci xaalis lañu dépensé am na fa ay hôtel yoo xam ne day 150 000 200 000 nuitées waaye nit ña ñaata la ñu woon Sénégal daal benn réew la ñaari karkadam yokkute ca Dubai gale émergence toroxtaange galère ak coono ci Ndakaaru njaay jël jóob le témoin yéene kaa ne CM Hann Bel-Air bi nga xam ne gone keroog ba école di tëj dañ doon taal seeni blouse ya Mamadou Talla ministre éducation nationale day jéggale na de waaye xamal na leen lu leer loolu dootul amati de li leer ba leer source a nee na xa gis nga ubbite l'école bi lée waaw waajuru xale yi day fi mu nekk nii mbir mi mitti na ci ñoom ay frais d'inscription yi lay seer critique yéene kaay ne moo tax buñ naan ubbi tey jàng tey ne loolu ay mbirum caaxaan la de caaxaan ba kay ma nga seen o tribune yéene kaay ne
syndicaliste yi nekk ca kër ga la ñuy naqaru daal mooy taf yëngal goo xam ni moom la kër googee seen o nekkee ëpp na Le Quotidien ne kaay ne moom seen o googee waaw yorin gu bon gi nga xam ni kon moom lañ ñu koy yore liggéeykat ca seen bopp laa lay wax ni taxal nañu seen o kër ga Libération yi ne kaay ne ñaar fukki weer ak benn lañ fi defagum day waaye bii yorin gu bon mar di tali ña fay liggéeyee kay ñoo mujj fippu sax yorin gu bon gi qualité wu service bu seen o facture seer yi te seeni kilifa tamit présentation bilan bu bon boo xam ne ay tapale lañ ci làq laa la wax boo leen bëggee dégg dëgg daal gis nga seen o gii événement yi da koo dépassé événement gàmmu gaa ngi ñëw l'Observateur ne Cheikh Mahi Cissé porte-parole Medina Baye waaw daal di ne expliqué nag lan moo tax ñu organiser kon guddig nabi gii sallallahu taala alayhi wa sallam Cheikh Mahi Cissé gindi nañu ci Baye Niass yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak mbas yi nga xam ni kon jot na fee jaar ca Cheikh al Islam allahu akbar réew mi ko di yéene Guy Marius Sagna de mujj nañ koo bàyyi mu ñibbi alhamdulilah ñetti weeru yàlla yoo xam ne du ko tëdd daal lañ ko daan L'Observateur ne waaye silmaxa bi lee moom ay mbiram doy nañ waar de muy tappale naan mooy directeur général budget bi daal di nax benn commerçant 7 millions ba noppi de wut ay jànqam yoo xam ne daal lay foye ca yàlla laaste entraîneur Joseph Koto day mujj na fee jóge démb allahu akbar malaise daal la ko yóbbu dem naa ca làmb ja suñu làmb ne waa CNG bi day la Luc Nicolaï bëggoon defaral nañ ko maanaam làmb Ama Baldé ak Modou Lo léegi le 13 mars la Bira Sène nee na combat bi moom vraiment dañ koo war a tëgg rek mu jeex nar naa xumb daal waaye combat Modou Lo ak Ama Baldé de ak lu mu xumb coowal pétrole bee ko gën a xumb de parce que suul gaz du ko tere xeeñ te troisième mandat dañ ko fiy tere rek boo paree ma ne la alaaji tëjal